Salaamaaleykum. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki waa Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. di jiital ci sama nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ci teg Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Saalihu, sama sëriñ, sama yaakaaru tey ak ëllëg. di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, te di ko ñaanal jullit yépp, di ko ñaanal kilifa diine yi réew mi yépp. di leen balu àq bu baax nag ci coono yi ñu leen di teg ak seen jot bi ñuy jël ak seen alal ji ñuy jël it ci connexion yi. di wéyale rek waxtaan woo xam ne nañu ko tàmbali ci mu am ñetti fan tey. démb nag ñu doon leeral li nga xam ne dafay indi ay baat yoo xam ne dañ koy jëfandikoo bis bu set. bokk na ci liñ doon wax démb ci wàllu temple, ci wàllu chevalier, ba jàll itam ci xaalis ci boppam fi mu jaar yépp, ci xaalis yu jëkk ya ak xaalis yi nga xam ne mooy xaalis yu mujj yi xew, ba ci dollar, ba ci Amérique ni mu juddoo. xam naa ni yéen a ngi koy bàyyi xel di ko topp benn par benn, ndax lu ko mooy rek ni mu lëkkaloo ba agsi fii mu agsi fii jamono toll ak nii muy doxee, dana am lu bari loo xam ne dina leer incha allah. kon démb leeral nañu itam bi ñuy daaneel sunu kàddu lan mooy li ñuy wax libre échange. loolu nag boo gisee ñu tënku ko ba ëgsi foofu, ba jaar ci histoire xaalis, liñ ci jublu rekk mooy li ci des ñu leeralal leen ko, mooy xeet wi nga xam ne ñoom ñoo ëpp alal ci àddina bi. alal jooju ñoom nu ñu def ba awale ko ci yoon bii nga xam ne ci la nekk nii ba ñu yilifee ci àddina bi yépp. lu ci bari di xew ci jamono ji lan moo ko waral, mooy ñoom kat bi yàlla dogalee muy yahud yi ñu tasaaroo léegi nag ci biir àddina bi, te amaguñu doole fenn, amaguñit fenn foo xam ne yëg nañu ne am nañu fa kàttan gu wér taxawal fa mbir ba mën doxal benn programme boo xam ne mi ngi ci ñoom. mbir yi day lëkkaloo noo xam ne da leen di ubbil ay buntu ba ñu man di dugal seeni programme ci yëf yi. loolu nag moo waral histoire fii ma dëkk nga xam ni mooy Normandie, ak ku ñuy wax Guillaume le Conquérant, ak Angleterre mata xam, ndax Angleterre a ngi nii soriwul dara, maanaam diggante bi ci dox rek moom la ñuy wax la Manche. donc dafa am ay jamono li ñuy wax le 8e siècle, maanaam mooy tolloog année 700 wala yu demee noonu. boobu France taxaw na ba mel ni mu mel. yàlla dogal mu am nag ñoo xam ne mooy ñi ñuy wax les Vikings, nga xam ne dañuy jóge ci nooru Europe bi di song ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, muy France ak dëkk yi ñuy romb Allemagne ak yooyu, te song yi bari lool. ba mu am benn xeex boo xam ne mi ngi am 911. bi mu amee
chef scandinave bi ñuy wax Roland ñëw songu France yàlla dogal ñu dóor ko fi dóor yu metti waaye buuru France bi ñuy wax Charles V moom xam na ni ñii bu ñu demee it ak duma yi ñu leen duma it dañuy waajaat ñëwaat léegi nag mu woo Roland ne ko dama bëgg ñu waxtaan lan nga bëgg ndax dama bëgg jàmm am fii ci sunu diggante daldi na ko léegi ni ñuy def mooy léegi da ngay bàyyi song yi ngay song di dem ak dikk nga toog ma jox la fi suuf wala ma jox la fi suuf lenn ci sa ay nit dëkk fi nga xam ne it booy xeexit say nit ngay xeexal moom la ñuy wax la paix de Saint-Clair-sur-Epte ñu ngi ko signé en 911 diggante Roland ak Charles V mi mu jox ko Rouen jox ko Évreux ak Lisieux bi mu leen ko joxee léegi loolu la ñuy wax la naissance du duché de Normandie léegi nag am duc boo xam ne moom ci nordiste yooyu lay jóge waaye nag condition bi leen Roland tegal mooy ñoom il faut que ñu tuub doon ay catholique ba noppi nag dogu ci di sàmm diine ji nga xam ne moo fi nekk Normandie nag ci la juddoo nekk duché bu am doole ñu xeex ak yu dëkk yu ndaw ndawaan yu leen dendal dolli ci seen kàttan waaye viking yooyu nga xam ne dañ fay ñëw nag tuub nekk ay catholique dafa am benn aada buñ fi indaale boo xam ne ñoom bàyyi wuñu ko mooy li ñuy wax le mariage moredanico maanaam booba danois yi dañuy am ay jabar doo am benn dangay am ay jabar soo amee ñaareel boobu doom ya cay juddoo day nekk ay doom yoo xam ne da nga leen di reconnaître ñu doon say doom mais bu dee ci culture France ay bataar la ñuy nekk waaye nag duc bu Normandie bu ñuy wax Robert le Magnifique takk fi ñaareel boo xam ne Arlette la tudd en 1027 am ci doom bu ñuy wax Guillaume moom la ñuy wax Guillaume le Magnifique Guillaume bi mu amee juróom-ñetti at rek baayam daal di faatu bi baayam faatoo lenn ci ñi nga xam ne ñoo sosoon ci baayam daal di ne kii moom c'est un bâtard comme du doom bu légitime nañu xeex songu nguur gi tasaare ko nangu ko moom amoon na koo xam ne nag moo ko yoroon di ko wattu kooku daw nëbb ko ñuy xeexoo ci seen biir ba yàlla dogal mu majeur bi mu amee fukki at ak juróom-ñeent rek nekk koo xam ne it ku jàmbaare la mu daldi xeex nag ak ñi nga àndoon ak baayam te bëgg a tasaari nguur gi ñoom ñépp ba teg leen ci yoon ba nga xam ne léegi duché de Normandie nekk na duché bu stable mu dolliwaat nguuram dolliwaat ay traité yoo xam ne traité de paix la ak buuru France yépp daldi moom jàpp njàmburam bi mu ko defee nag mu am Angleterre nga xam ne ak Normandie ay dendandoo lañu rek ndox mee dox seen diggante mooy la Manche buuru Angleterre bi ñuy wax Édouard le Confesseur yàlla dogal mu faatu en 1066 bi mu faatoo ñuy xëccoo nag pour donn ko ci seen biir bi ñuy xëccoo fekk moom doom ju ko mën a wuutu nekkul ci biir gaañi am nag ku ñuy wax Harold gàngoor bi daroon buur bi nangul ko mu daldi toog mooy li ñuy wax l'accord du conseil saxon waaye Guillaume daldi bind lettre pape bi fi nekkoon nga xam ne mooy pape Rome bi ne ko daal buurub Angleterre bii nguuram gi tegewul ci yoon pape bi nag daldi fekk na moom bëgg naa jébbalu ci pape bi itam pape bi nag daldi koy yónnee ay relique ay xeeti barkeelu la bi mu ko yónnee boole waale ci nag Harold mais
mu yónni ko leetar won ko ne ko man nanguwuma li nga doon buurub Angleterre daldi ànd ak Guillaume maanaam jox ko ndigal ngir mu song Angleterre. moom mi ngi wàcc Angleterre le 28 septembre 1066 waaye bi mu ëgsee rek dafa fekk Harold dem ca kaw maanaam bu doon ci Sénégal da nga naan ci bët gànnaar ba boole Ndar fi ñuy wax Stamford Bridge mu am fa xeex boo xam ne moom le 25 septembre ñetti fan avant kii di ëgsi mu xeex fa ak xeex bu metti boo xam ne ku ñuy wax Harald Aldrada moo ko fa song ngir bëgg a nangu nguuru Angleterre ci moom yàlla dogal mu xeex bu metti am ca ndam léegi nag war a traverser Angleterre yépp gannaaw xeexu ñetti fan yi ñëw xeex si waat ci suuf Hastings ak Guillaume mii bi muy ëgsi fekk na ay soldaaram ñoom sonn nañu seen kàttan jeex na yàlla dogal Guillaume gañe ko gañe bu metti ñu rey ko léegi Guillaume ci boppam nag le 25 décembre 1066 mu nekk buuru Angleterre français bu nekk buuru Angleterre ba noppi nekk duc de Normandie loolu itam day daldi moom 1087 la daldi faatu daldi séddale ay suufam ay doomam doom yi itam di xeexoo ci seen biir ba Guillaume Ier moom daldi récupérer duché de Normandie ak couronne d'Angleterre yilif ko Guillaume Ier nag nguur gi di dox maanaam buuru Angleterre day nekk ab français ba ñu agsi ci Jean sans Terre li tax ñu tuddee ko Jean sans Terre itam mooy baayam bi muy séddale suuf yi joxu ko dara moo tax ñu ne Jean sans Terre booba maanaam buuru Angleterre daawul nekk Angleterre lu bari ndax ab français la benn yoon wala ñaari yoon ci at mi rek la daan dem Angleterre toog fa as ndiir daal di ñëwaat xam nga nag comme dañuy am ay néegi pal comme ni Kajoor di amee ay néegi géej ak yu demee noonu am na ci lu ñuy wax la maison Plantagenet maanaam booba boo nekkee buuru Angleterre ci maison Plantagenet boobu néegu pal boobu da ngay nekk comte d'Anjou nekk comte du Maine nekk roi de Jérusalem de 1311 à 1205 ñu at yooyu yépp ku faru buuru Angleterre da ngay nekkaale roi de Jérusalem nekk duc de Normandie ak duc d'Aquitaine nekk comte du Poitou et de Nantes ba pare nekk seigneur d'Irlande maanaam yooyu yépp ngay boole bokkoon na ci sax duc de Bretagne ak roi de Germanie nga xam ne ay colonie anglaise la yoo xam ne mboole seen dañoo aju ci ki nga xam ne mooy nekk buuru Angleterre bi yàlla dogal buuru Angleterre bi gannaaw dem na ba bari doole li desoon ci France di bruq mu daldi bëgg a song buuru France boobu am ñu mu àndal ngir buñ ko gañee rek maanaam ñu daldi nangu li des ci suuf si nga xam ne France dootul am lépp day daldi nekk Angleterre ak lenn loo xam ne day bokk ci Allemagne ñu séddoo ko maanaam waxi France moom ba fii mu toll kenn dootu ko wax ci àddina léegi nag ñu xeex li ñuy wax la bataille de Bouvines mi ngi am en 1214 buuru France bi Philippe Auguste la tudd moom nag ak lenn ci ay xeetu ay baykat lañoo ay nit ñoo xam ne daal duñu sax ay soldats dëgg-dëgg waaye yàlla dogal na daal bëgg nañu seenum réew ñu ànd ak moom booba ñi doon xeexal mooy les princes flamands ak Jean sans Terre mi nga xam ne moom laa wax ne mooy buuru Angleterre ak li ko wër ak buur bi nga xam ne mooy buuru Saint-Empire romain Othon IV waaye yàlla dogal nag ci lu bett ñépp Philippe Auguste gañe xeex ba buuru France
bi mu gañee xeex ba nangu mbooleem suuf yi nga xam ne buuru Angleterre amoon na ko France ba mu des le duché d'Aquitaine. Aquitaine ci suuf moom mooy fi ay Bordeaux yooyu nekk, ndax nu mu tuddati ndaw si newoon Aquitaine moo doon nekk ñoom seen yaay waa Maison Plantagenet. bi mu gañee xeex bi nag léegi Jean sans Terre daal di dellu Angleterre, nga xam ne moom mais moom suufas Angleterre képp la yilif léegi. bi mu demee nag fekk na commerçant yi ak homme d'affaires yi nga xam ne boobu ay juif ñu ngi ci seen biir mais amuñu liberté. ñoom daal am nañu seenub xaalis waaye amuñu liberté, amuñu jàmm, dañuy maslaa rek noonu ak di laqatu. ñu daldi mais ñi ngi dëkk ci benn ruq boo xam ne ci Angleterre moom la ñuy wax la City, mi ngi nekk biir Londres. ñoom nag ñoo dajaloo gannaaw ñoo yor xaalisu dëkk bi, te léegi dëkk bi amatul ay colonie yoo xam ne dañuy fay ay tribu ak yooyu pour mën a dundal Angleterre ni mu waree. léegi li des rek mooy wéy ci ne commerçant yii fi ne moom ñoom ñooy fay taxi ak yooyu ngir ñuy mën di dund ci jàmm. commerçant yi woo Jean sans Terre ne ko nag sëñ bi waaw ñun rek ñoo fi nekk ak yow fi mu ne nii, te ñun li ñuy yëngu nii ci la dëkk bi doxee. gannaaw noo ko séq nag te dañoo bëgg yow li nga amoon lépp ñàkk nga ko te jàmm am, dinañu signer nag benn traité boo xam ne dañ ciy waxtaan. moom la ñuy wax la Magna Carta Libertatum. ñu ngi ko signé le 15 juin 1215 à Windsor. am na nag juróom benn fukki article ak ñett. waaye Magna Carta boobu ba léegi lenn ci article yooyu wala léppi article yooyu ñooy dox ci biir City de Londres. dinañu ëgsi ci wax leen après City dëgg-dëgg fi mu toll nii dooleem fan la toll. wax ne nag léegi lii mooy juddu li ñuy wax état de droit ak liberté parlementaire ci Angleterre. waaye ci biir article yooyu dañ ko wax ne ko maanaam meeru City buñ koy fal buuru Angleterre du ci am benn xalaat wala benn xam-xam wala benn yëg-yëg boolewuñ ko ci. Jean sans Terre d'accord. léegi ñu ne ko itam dinañu am liberté di def sunu commerce nu mu ñu neexee, moo xam ay juif lañ moo xam duñu ay juif, waaye bu ñuy commerce itam maanaam sa yoon du ci nekk. yahud yi daal léegi am nañu liberté jënd ak jaay ak jëflante ku leen neex ci biir. ñu ne ko d'accord. ñu xamal ko nag ne ko bu fekkente ne impôt yi dëkk bi maanaam danga koy bëgg a yokk wala nga di ko bëgg a wàññi, dangay waxtaan ak ñun ba juboo ñu xool ndax ñun arrangé nañu, ñu d'accord ak yow nga yokk, ñu d'accord ak yow nga wàññi. ñu ne ko baax na, loolu it juboo nañ ci. Magna Carta bii li ci gën a am solo mooy liberté de commerce bi ci juif yi am, mooy élection maire City nga xam ne yoonu buuru Angleterre du ci nekk, ak impôt yi nga xam ne buñ koy yokk ak buñ koy wàññi dañuy tàggu commerçant yeeg homme d'affaires yi. ba fii ñu toog di wax xam nga meeru Angleterre bi, meeru Londres bi dafa coronavirus ba ma nga hôpital lañu wax. waaye gis nga meeru Londres boobu tekkiwul dara. kay meer ba dëgg mooy meeru City bi. la City de Londres dinaa ci dellu siwaat 3 kilomètres carrés la yoo xam ne même reine d'Angleterre bu fa bëggee dem day tàggu meer bi ba mu jox ko ci ndigal mu door faa ñëw. ngeen déggaale loolu bu baax te jàpp ko. bi loolu amee dafa am buuru Angleterre bu ñuy wax Édouard Ier. moom bi nguur gi day dox ba ci Henri III nga xam ne mooy doomu Jean sans Terre. Édouard Ier nag donn ko
bi mu ko donnee mu seetlu ne yahud yi doole ji ñu am bari na bari goo xam ne biir Angleterre te seeni benke ñenke bari na te soof nañ ko mu xëy en 1290 dàq leen ñoom ñépp Angleterre desul benn juif Angleterre. Donc à partir de 1290 amatul benn juif bu nekk Angleterre benn rek amul. mu nekk événement tamit bu rëy bi mu leen dàqee ñu toog ba benn pape bu ñuy wax Six IV daldi daje wax buuru mboolem dëkk yi nga xam ne dañoo nekk ay dëkki catholique ci biir Europe jox leen ndigal ci ñu def li ñuy wax inquisition. inquisiteur mooy koo xam ne day maanaam dañ koy jox ndigal ci mu saytu ngëmu nit ñi. maanaam mi ngi tàmbalee ci péninsule ibérique bi premier inquisiteur bi mi ngi tudd Torquemada moom ak ña nga xam ne mbooleem dañoo mel ni moom dañ leen a jox ndigal ci ñu saytu ngëmu nit ñi benn maanaam ci foi catholique bi ndax gëm nañu ndax mbooleem li nga xam ne église baa ngi koy digle ñu ngi koy def mbooleem li église bi tere bàyyi nañ ko ba noppi ñuy laajaale nit ñi seeni alal yoo xam ne dañ koy jëme ci église bi. léegi nag moo am ay juif yoo xam ne loolu dafa wër Europe boobu moo am ay juif yoo xam ne dañoo nekk ci biir Espagne ak Portugal ak dëkk yooyu. biñ ñëwee bi inquisiteurs yi ñëwee xam ne ñii duñu ay catholique ñu ne leen menn pexe fi ne tuub mbaa ñu rey leen maanaam li ñuy wax conversion forcée. loolu sax pape yi tere woon nañ leen ko ne leen bu leen dugg ci loolu, bu leen forcer kenn ci mu tuub koo xam ne daal mënu fee nekk te topp diine ji na dem. waaye nag yahud yi nangoo tuub, yahud yi nga xam ne ñoo nangu woon a tuub moom la ñuy wax les maraan, M-A-2-R-A-N-E-S. maraan yooyu ñoom dañoo tuub ci kaw, waaye nag ci seen biir xol dañoo denc seen diine ne pat. waaye am nañu lu leen naqari nag, ñu nekk foofu ba ñenn ci ñoom yëg ne tamit Amérique découvrir nañ ko. ñenn ñi daldi dem Amérique, maanaam ñenn ñi dem nañu Amérique du Nord. après la ñuy wax ne Amérique latine am na ay juifs, mais loolu danaa ci egsi. mais ñenn ñi moom dañoo émigré daal di dem Amérique parce que ñoom bëgguñu def sax fausse conversion yi. ñu dem ba biir Espagne, buuru Espagne bi ñuy wax Ferdinand II d'Aragon 1452-1516 di Ferdinand le catholique, ak jabaram ju ñuy wax Isabelle de Castille 1451-1504 daldi nag fexe ba mbooleem chrétien yi doon xeexoo seen biir Espagne ñu fexe ba bàyyi loo leen xeex bi, dóor ñii, yar ñii, teg ñii ci yoon. ba noppi nag ñëw Granada. biñ fa ñëwee nga xam ne foofu la jullit yi mujje woon a am dara ci biir bi ñu dugg biir Espagne, ñu duma leen. bi ñu dumaa jullit ñi dàq leen ñoom ñépp ci biti. fekk na jullit ñi ndeysaan yàgg nañu Espagne, def nañ fa 8 siècles. ñu dàq leen ci biti. biñ leen dàqee nag maraan yi tamit ñoom ñi ngi ci biir dëkk bi, waaye nag ñenn ñi ñi ngi commencé di tuxu ndànk-ndànk ci yenn dëkk yi. am nañu fu ne ñi ngi Espagne, ñenn ñi daw dugg ci empire ottoman bi ndax jullit ñi dañ leen di mën a muñal. boobu ku ñuy wax Sélim II mooy empereuru ottoman. léegi ci biir maraan yi am na ci koo xam ne mi ngi tudd Joseph Nassy 1524-1579.
moom mi ngi juddoo Portugal yàlla dogal mu màggee Pays-Bas yooyu yëpp ci biir empire espagnol bi la rek bi mu fa jógee mu ñëw France daldi ne moom ku bëgg Venise la Italie mu jàll Italie dem Venise bi mu demee Venise nag ñu dàqee ko fa biñ ko expulsé mu daldi fay génnee nag daldi dugg ci empire ottoman bi ñëw ci wetu Selim II waaye nag mu commerce fa nekk ku bareeb alal ba mu ëpp maanaam bu doon jamono ji da nga naan multimilliardaire la Joseph Nazi moomu fekk na am na een boo xam ne jàppal na ko Espagne ndax maraan la ak conversion forcée yi Espagne nag toll ci nguur goo xam ne maanaam comme nguuru Philippe II la doomi Guillaume d'Orange dafa nekk koo xam ne maanaam dafa nekkoon ci collaborateuru Charles Quint nekkoon nit ku ko jege ku sës ci moom boobu Espagne léegi Charles Quint faatu na Philippe II yilif ko bi ko Philippe II yilifee nag te Nazi moom bari na alal mu fexe ba Guillaume d'Orange moom mu financé ko ngir lan mu jóg dal ci kaw buuru Espagne di xeex ak moom xeex bi daanaka moom faatu na sax après mais laata moo faatu moom Hollande daggee na ci Espagne waaye maanaam Joseph Nazi ci boppam moom mooy fay alalam Guillaume d'Orange di xeex ba maanaam Hollande daggee ci nguuru Espagne daldi moom boppam xeex bi daanaka bi mu tàmbalee 1568 jeexit ba dëgg ma nga àgg ci 1648 moom la ñuy wax le traité de Westphalie xeex nañu ba 1609 diggante 1609 ak 1621 nga xam ne 12 ans la ci lañu ñàkk a xeex waaye gannaaw 12 ans yooyu xeex bi tàkkaat na waaye Joseph Nazi moom 12 ans yu njëkk yi moom nga xam ne financé na ko moom ñee dagg nañ seen bopp bañ daggee seen bopp nag moom mu daldi wax léegi nga xam ne fa mu mujj mooy Pays-Bas moom na boppam ak Belgique ak Luxembourg ak le nord de la France Nazi mi Selim II daldi koy nommé duc de Naxos nga xam ne léegi am na paluk nguur ci biir Turquie daldi koy nommé tamit li ñuy wax seigneur de Tibériade seigneur de Tibériade mooy léegi moom jébbal na ko suuf soo xam ni Palestine ci la bokk nga xam ne kon diggante ñoom bañ fa jógee ci ay 400 nangam ba 1500 et quelque guléet ab yahud yilifaat suufas Palestine mooy Joseph Nazi biñ ko nommé seigneur de Tibériade moom mu daldi sukkandiku nag ci sultan bi ngir mu fexe ba tabaxaat Jérusalem daldi fay def centre commercial boo xam ne maanaam ay textile lañuy jaay daldi wax yahud yu bari financé leen ne leen nañu ñibbisi nga xam ne léegi kon créé na 2 pôles de libération yoo xam ne yahud yi mën nañ fa am jàmm mooy Hollande gannaaw moom moo financé ñu xeex ba dagg ba moom seen bopp yahud bu fa dem am jàmm ba pare nag léegi moom c'est le seigneur de Tibériade yilifaat na Judée kon it yahud bu ñibbisi Palestine am jàmm waaye nag gis nga kon een boobu nga xam ne moom la yahud yi jàpp ci inquisition forcée yi jeexul ndax la desoon ca Espagne dafa am bis boo xam ne itam Philippe II dafa jóg bëgg a bett Angleterre songu ko
mais comme yahudi yi nekkatuñu Angleterre luñ fay lijjanti rek dañuy am ay li ñuy wax ay représentant commercial wala ñu xamee fa ay nit rek di diil ak ñoom ci suuf ñu xam fa nag benn médecin bu ñuy wax Hector Nunez 1520 1591 bi kenn ci ñoom yëgee ne Philippe II mi ngi bëgg a song Angleterre mu yebal ay nit maanaam fas ak ñu jéggi dugg biir France yéeg ay fas ñëw ba ci kii bi dugg ci bato wàcc biir Angleterre dem wax Philippe Nunez ne ko lii moo xew mooy Espagne kat seen invincible armada baa ngi ñëw te fii la jëm si comme Philippe moom nekkoon na xarit ak ñaari ministre yoo xam ne ministre Élisabeth Ier d'Angleterre la mu daal di koy wax ñaari ministre yooyu bi mu leen ko yëgalee anglais yi waaj ba jekk xaar ko ba mu ñëw yàlla dogal mu ñëw ñu duma ko duma yu metti li nga ci jàpp mu am solo mooy guerre xaalis a koy def ak information parce que Joseph Nazi xaalis la def ci guerre ba Hollande moom boppam ñi avertir Hector itam maanaam information lañ ko jox moo tax bettuñu Angleterre ba gañe ko waaye nag comme yahudi yi ñoom ñoo joxe information boobu léegi nag Angleterre da leen di daal di amal bor am fu mu leen teg léegi ñoom ñi ngi Pays-Bas nga xam ne boobu Pays-Bas daanaka c'est le plus grand centre financier d'Europe ndax maraan yi ñoo fa ne ñoom it ñu juboo ak protestant yi lañu ñoom ñoo leen ndax Pays-Bas moom presque ay protestant lañu te ñoom bi Joseph Nazi di financer it dafa xam ne ñoom Guillaume ñi ay protestant lañ moo tax mu gën a sawar ci def ci ñoom alal parce que boobu diine catholique am na branche protestante coow laa ngi ne kur ñu nekk fa ci seen jàmm ba ñenn ñi tamit jóge fa dem Amérique nga xam ne boobu New York mi ngi tudd Nouvelle Amsterdam mooy turam bi nga xam ne moo topp ci Nouvelle-Angoulême léegi génn nañ itam ci période boo xam ne dafa bari ay guerre yoo xam ne diine ko waral te diine ak yeneen problème géopolitique mooy prince protestant yi nekk ci nord bi ñi ngi dal ci sud bi kii xeex ak kii xeex ak kii mais souvent prince catholique yeeg prince protestant yeeg yooyu ak lu mën a xew xeex bi moom diine dana ci am cër bu rëy bu ca diine amee cër bu rëy tamit am na ñoo xam ne mer nañu ndax église bi it yenn yi muy def ñoom jàpp nañu ne ëpp na booba dañuy jaay lu ñuy wax indulgence 40 sous la doon jar maanaam ak koo mën a doon soo ko jëndee maanaam dañ naan la kii moom day gaawal sa yoonu aljanna ab këyit la nag bu ñu lay bindal comme autorisation d'entrée au paradis rek ci gàttal ci tënk booba indulgence yi dañ koy jaay ci la Luther nag dal di jóg moom Martin Luther ab allemand la boo xam ne 1483 1548 dafa bind benn thèse boo xam ne 95 points la ci relevé yoo xam ne mi ngi ko bind en 1517 wax église bi ne leen na ngeen def ndànk ndax nag nangam ëpp na nangam ëpp na nangam ëpp na nangam ëpp na ba muy juróom-ñeent fukki poñ ak juróom gaa yi ne ko duñ dégg loolu moom nag bëggul woon sax ñu génne ko église bi daf ko bëggoon a def rek nga xam ne day nekk réforme ab yeesal boo xam ne ci biir lay doon waaye nag ña jiite woon yëf ya dañoo dal ci kawam ba ñenn ñi doon ko wër pour rey ko yenn prince protestant yi làq ko ndax am na ñoo xam ne ba mu waxee dañ ko dal di gëm ñooñu nag la ñuy wax ay protestant te am na ci ay doomi buur ya daal di koy làq fañ ko làqit fa la firee bible bi ci allemand nga xam ne boobu bible am ko yombul
mu firi bible bi ci allemand te yàlla dogal na Gutenberg maanaam fekk na mu créer li ñuy wax imprimerie bi mu créer imprimerie nag bible bi daal di tasaaroo bi mu tasaaroo kenn ku ne mën cee jot léegi ñu xam li yàlla wax ak li mu waxul loolu nag dina am lenn loo xam ne saa bu coow amee ci biir rekk dina dimbali yahud yi ñu mën a jàllale seen yëf ci biir ndax lii day tax ñu xam ne boroom xam-xam kenn du ko sàgganee léegi maanaam église bi am na ay protestant ay doomi buur a ngi ci ak ay boroom xam-xam yoo xam ne ay philosophe a ngi ci ay écrivain ay peintre ku ne nga ca juif yi gannaaw ñoo yor alal ji ñoom dañuy doon ay mécène maanaam dañuy ñëw fekk koo xam ni ku bari ay xalaat la ku bari xam-xam la waaye yurut lu suukar kafe wala ñoo xam ne kii ku rafet xalima la te yorul lu suukar kafe ak ñu mel noonu ñu bari ñuy def nag ay daje yoo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom ndax juif yi commerçant yi ci gën a doon commerçant yu mag ñoo ci gën a doon ay boroom xam-xam amul benn rabbin maanaam amul benn boroom xam-xamu yahud boo xam ne yorul dërëm dañuy yor alal ku la ci ëpp xam-xam moo la ci ëpp alal ndax boroom xam-xam bu ñàkk danger la ci société boroom xam-xam bu ñàkk danger la ci société te lii dina ko leeral léegi nit ñi sonn nañ ci xeexu diine yi église bi problème yi bari na ci te léegi am na ñoo xam ne seen xalaat ci wàllu fëlsafa ñenn ñi ay bindkat lañu ñenn ñi ba ay peintre lañu ay boroom xam-xam lañu juif yi nag di leen financer di waxtaan ak ñoom di dajeek ñoom di def ay waxtaan di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu yàlla ci wàllu xóotal ndax ñoom ragaluñu falsafa moo tax liñ ci jublu mooy fexe nag ba émanciper nit maanaam doomu aadama xëy rekk daldi ne man li ma tiim walla mu yilifee ma kaw loolu daal war naa dañ ci sama diggante ak moom nga xam ne man maanaam émancipation par rapport à la transcendance day am dootuma gëm ne am naa kilifa gu ma féete kaw maanaam dootuma nangu di doxee ndigali koo xam ne gisuma ko dégguma ko xawma foom ne lépp loo xam ne itam xam naa ne mi ngi ci kaw suuf di dox damay jàpp ne rekk dama ko war a àtte ci doxinu àddina bi fëlëg bi nature bi loolu nag ci la li ñuy wax humanisme juddoo ak naturalisme ak nominalisme ci la xam-xam yooyu juddoo nga xam ne ñi déteindre ci ñoom mooy juif yi nga xam ne c'est des juifs talmudiques talmud ak kabbaliste yépp dinaa ci ñëw développer insha allahu rabbi waaye nit ku xam-xam nit ku bari xam-xam te saay-saay te yor alal mooy waxtaan ak nit ku bëgg alal te bëgg xam-xam te yorul ba yàq xelam fexe ba kooku daldi ne waaw man ngëm ndax gàllankooruma ndax gëm lu ma déggul lu ma gisul lu ma xamul fu mu ne ndax du doon gàllankoor ci man li may seet teema koo seet ci sama bopp li ma war a gëm mooy nit a féete kaw lépp léegi nag ay boroom xam-xam dinañ ci tàmbali di ci développer mooy ki ñuy wax par exemple Jean-Pic de la Mirandole 1463-1549 ku ñuy wax Pétrarque nga xam ne moom italien la mi ngi dëkk Florence poète la humaniste la
ak ñoom François Rabelais ci France ak boroom xam-xam yu bari ci dëkk bii ñu wax ne seen kóoluteef léegi nag ñoom ils vont placer leur confiance à la nature humaine kon ku wóolu yàlla deñ na léegi da ngay daldi wóolu nag melaw doomu aadama ñoom it maanaam ñu bëgg jàmm am jàmm boo xam ne nag dañ naan dañuy tabax benn société boo xam ne société bu idéal la gis nga ay ñoom Rousseau bi ñuy wax le contrat social xeetu xam-xam yooyu lañ doon développer fexe ba lépp loo xam ne du nit ñu mën la gis nii mën la dégg ñu bañ laa boole ci paramètres yi génnee yàlla teg fële waxatuñ ndax yàlla am na wala amul déedéet dañ koy génnee teg fee rek waaw léegi mu ne dans la nature philosophique de l'humanisme il faut comprendre que tout est immanent qu'en réalité si Dieu a créé l'homme à son image comme le dit la Bible et que cherche à connaître l'homme lui-même maanaam foofu bu fekkee ci wàllu tawxiid la jullit ñi dañ ciy wuute ak catholique yi maanaam nit moom bu dee ci l'islam Dieu n'a pas créé l'homme à son image ndax Dieu n'a pas d'image maanaam xam-xamu tawxiid fii ngay gisee tamit importance bi parce que bi grec yi demee Bagdad fekk fa boroom xam-xami l'islam yu mag yi di waxtaan ak ñoom ci wàllu yàlla ñu bari dañu ne falsafa dafa dangereux parce que lii philosophie la ak li boroom xam-xami diine yi di wax ilmul kalaam mooy la dialectique xam-xam la boo xam ne ci joxalante rekk ci nga maanaam ab damier la ci wàllu xam-xam kon ña nga xam ne ragaloon nañu ko ba wax ne ñoom duñ ci dugg am na ay jamono sax buur bi ñuy wax Harouna Rachid ñiy wax ci wàllu xeetu xam-xam yooyu yëpp mu jàpp leen dugal leen ci kaso bi ba mu yóbbantee Chine ngir nit ña dugg ci l'islam ñoom ñu laaj leen fa ay laaj yoo xam ne ci wàllu ilmul kalaam la jëm ak dialectique ñoom ñu daal ne ko lii daal ñun amuñ ci ay tontu bañ ñëwaatee wax ak Harouna Rachid mu ne leen waaw yéen mënoo leen woon leen tontu ñu ne yow ñi yoo xam-xam boobu ñu koy développé yëpp tëj nga leen kon loolu mooy li nga xam ni mooy li mat a am solo mooy xam-xam ci wàllu tawxiid te ñun murit Sëriñ Tuubaa wax ne nañu jàng ashari Sénégal sax nag ñépp ay asharit lañu loolu lu mat a fësal la ci njàngalem diine mooy nit ki ci boppam maanaam jàng yàlla mooy li Sëriñ Muntaxa doon wax bërki démb yàlla ji ñu lay wax nga bañ a jàpp ne yàlla la rek waaye buñ ne loxo yàlla nga ne déet xam-xam yoobu ci dugg buñ ne gëtti yàlla nga ne déet xam-xam yoobu ci dugg bul interpréter bul lii bul laa bul lële déedéet dañuy jàngal nit ñi tawxiid bu wér ngir ñu yor ngànnaay yoo xam ne buñ ca demee di waxanteeg ay nit wala di jëflanteeg ñoom mën a bañ a gaaw a daanu wala ñu baisser les bras ndax li yàlla may ashari ci wàllu xam-xamu tawxiid amul benn philosophe bu ko mën a dajji amul benn philosophe bu mën a dàq nag nekkug yàlla waaye gis nga ko bañ demee ba mënuñoo dàq nekkug yàlla it dañoo fexe ba génnee ko ci doxalin bi ne léegi doomu aadama bi gannaaw yàlla da koo sàkk mu yor aw meloom kon nit yàlla bi muy seet nay moom yàlla ji ngay wut a xam nay yow mi nga xam ne ba yàllay sàkk dalaa sàkk nga yor aw meloom loolu moom la philosophe yi wax fii moom la ñuy développer moom la ñuy wax humanisme barke Dembo Njaay moom ngeen dégg seen président de la république di ko tudd dinaa ci ñëw lépp dinaa ci ñëw bu soobee yàlla donc gis nga ko ci loolu Pic de la Mirandole wax dans la philosophie de l'humaniste il faut comprendre que tout est immanent kon transcendance jeex na qu'en réalité si Dieu a créé l'homme à son image comme le dit la Bible et que le Dieu que l'homme cherche à connaître est l'homme lui-même
son œuvre est l'œuvre de Dieu. Nit lum def yàllaa ko def. Nit, tout acte posé par l'homme doit concourir à son bonheur sur terre et à une connaissance de soi-même, puisqu'il est l'image de Dieu. Dégg nga doomu aadama bépp jéego bu mu def wala lépp lu mu wax wala lépp lu mu jëmmal wala lépp lu mu tàmbali dafa war a nekk loo xam ni da koy may fii bonheur wala mbég wala dund gu neex fii ci kaw suuf ndax moom ci boppam mooy image yu yàlla ci kaw suuf. moom jarul muy wër leneen na xam ne li muy dund ci kaw suuf rek loolu mooy yàlla. nu mu def nag ba am fi bonheur rek loolu mooy dundam. L'origine de l'histoire de ce qu'il raconte commence par sa création et depuis toujours. wax ne kon doomu aadama na xam ne li muy wër histoire bi muy seet fan laa jóge kan moo ma sàkk jaru ko na jàpp ne bis ba mu juddoo daal bis boobu la yàlla wàcc ci kaw suuf. lépp lum fi def moom mooy li nga xam ne mooy li fi yàlla def. lii mooy humanisme. Voilà pourquoi aussi l'archéologie et la philosophie sont des socles importants sur lesquels repose toute cette dialectique. Archéologie nag maanaam ab xam-xam la boo xam ne itam mi ngi nekk baat bi ñaari baat a ko séq mooy arché ak logos. Arché mi ngi firi ancien, logos mi ngi firi wax wala discours wala science. Discours la nag ak wax ak science yoo xam ni mi ngi bàyyikoo ci ay preuves scientifiques yoo xam ni nit ki mi ngi topp àll bi rekk di wër maanaam xam-xamu ña ko jiitu li ñu defoon ci kaw suuf liñ fi wàcc ci ay jeexit ci matériel ci ay ossements ci xaalis ci ay bijoux ak nangam. lii itam moo tax gis nga égyptologie nanguwuñu doomu aadama am ci cër. dañu ne waxuma doomu aadama nit ku ñuul. moo tax nit ku ñuul tubaab yi jàng égyptologie nanguwuñu yëf yi nekk yëfi nit ku ñuul comme ni Cheikh Anta doon développé ñu fexeel leen ñoom ñépp. parce que kon bu fekkee xam-xam boobu fa la ëppee fa la gën a yéemee kon nit ku ñuul moo gën a yéeme xanaa kon bu fekkee yàlla nit la xanaa nit ku ñuul lay doon. mais loolu duñ ko nangu ndax seen science fi mu toll ak fiñ ko aj lii mooy tax ñoom mu nekk ay tubaab yu xonq moo leen di arranger. yaa ngi dégg su ko defee nag ndeysaan boo demee ci alquran sourate 40 verset 21 mu wax la ne parcourt-il pas la terre pour voir ce qu'il est advenu de ceux qui ont vécu avant eux. Ils étaient pourtant plus forts qu'eux et ont laissé sur terre bien plus de vestiges. Allah les saisit pour leurs péchés et ils n'eurent point de protecteur contre Allah. Yàlla wax na lépp. lii moom it ab aaya la boo xam ne barki démb laa ci topp. maa ngi koy laaj sax boroom xam-xam yi ndax na leen moom lii dafa niroog archéologie lool. waaw waaye gis nga ko di wër àddina rekk di xool ñi fi jëkkoon a nekk li ñu dund juif yi Firawna nangam te ñoo ñëpp ëppoon pexe ëpp kàttan ëpp doole ndax li ñu def ba léegi leerul ci bopp nit ñi. kenn ci ñoom mënu ci sàkk benn pexe te terewul ba leen yàlla jógalee kenn waxatu ko. waaye gis nga ko rekk doomu aadama obstiné par son éternité et sa richesse, son bonheur sur terre. Ces scientifiques, ces philosophes sont poussés par ce mécénat qui finance les travaux, devant aboutir à un discours scientifique pour la prééminence de l'homme, surtout, y compris sur ce qui devait être au-dessus de lui, le divin. doomu aadama wowle koŋ rek dëgër bopp
ne faw rek dana am xam-xam boo xam ne rek dana ci teg rek ne doomu aadama moom jarul muy gëm benn yàlla, jarul muy topp benn yàlla, moom nay yàlla ji nga xam ne moom la war a gëm. La philosophie des Lumières est associée à l'humanisme. L'humanisme à la franc-maçonnerie et la franc-maçonnerie aux droits de l'homme. du samay wax, ñoom ñooy wax ba léegi rek. Falsafa bii nga xam ne ñoom nee nañu moom mooy bi nga xam ne xam nga même bu nit dee dugg sax dans la franc-maçonnerie dañuy wax naan ki bu nit fëggee ñu ne kuy fëgg ñu ne c'est un profane qui frappe à la porte. kon ñun ñi nga xam ne doonuñu ko ñun ñëpp dañ ñoo jàppe ay profane ndax gëm gi ñu gëm yàlla, gëm gi ñu gëm sunu borom di ko jaamu. ñun ñooy profane yi, ñoom ils sont les êtres de lumière, ñoom ñoo xam, parce que ñoom ñoo yor philosophie bi nga xam ne mooy wane ne doomu aadama bi moom benn yàlla la wërta gëm budul boppam. te loolu dinga ko gis boo demee ba ci biir bu ñuy wax la déclaration universelle des droits de l'homme, tous les hommes naissent libres et égaux, parce que l'humanisme la waaw. Ce siècle des Lumières n'est pas unique dans l'histoire du genre humain. Des périodes de rupture, quelles que soient les civilisations ou les continents, accompagnées de guerres sanglantes, de catastrophes, de chaos, d'épidémies, et qui ne sont au niveau supérieur que l'art de conduire les États, mais aussi d'accoucher douloureusement de l'homme libre, ponctuant l'histoire. Gis nga ko ñu wax ne maanaam siècle bii ñuy wax siècle des Lumières jiituwu fi rek yor melokaan wii déedéet. am na yeneen yu ko jiitu yoo xam ne saa bu ñu waree jóge ci benn civilisation dem ci beneen dinañu jaar ci ay guerre, ndax bii période médiévale bee ko jiitu. te période médiévale bi dañ jàpp ne dañ ay médiocre ñoo doon dund, mooy ñi doon xeex ngir diine yeeg yooyu. moo tax ñu tuddee ko le Moyen Âge. boobu tamit ñu ne léegi ay guerre ñooy jiitu, ay catastrophe, ay chaos, ay tawat. romb nañ tamit peste bi, dañ ko tuddul rek la peste bi nga xam ne daanaka rey na genn wàllu Europe ca yooyu jamono. ñu ne nag loolu ñun ñooy gis nii, ñun ñooy gis ay guerre, ay catastrophe, ay nangam. waaye bu dee ci niveau borom xam-xam yi, niveau supérieur, ñoom dañuy gis ne rek maanaam jigéen joo xam ne dafa ëmb te wësin te mënta ñàkk a matu, kooku nag ka muy wësin mooy nit koo xam ne day gën a am liberté nit ki nekkoon ci génération bële passé. mu nga xam ne kon histoire bi day dox, nit ki di dox, nit ki di dox, nit ki di dox. yaa ngi dégg maanaam cette conquête de l'homme libre pour sa liberté, cette lutte renouvelée sur l'asservissement, toute action politique dans ce sens, toute volonté existentielle aura comme l'humanisme pour toile de fond. maanaam saa bu coow lu mel ni amee wala jamono lëj jaxasoo ba nga xam ne léegi leneen war na caa juddoo loo xam ne lu am solo lay doon, maanaam ndey ja nga xam ne ca la coow loolu di mën a tàkkee moom la ñuy wax humanisme. day mel ni nit mooy wër boppam rek di seet nit ki jàll ku ko gën moo war a ñëw, ku jàll ku ko gën moo war a ñëw. loolu nag dégg nga mooy Pic de la Mirandole bind na sax ne jàng na téere arab yi, waaye dafa wax ne arab yi dañu ne ñoom mënuñoo gis lu dàq ci kaw suuf nit. waaw mënuñoo gis lu dàq ci kaw suuf nit. Né de la Renaissance, l'humanisme apparaît comme modèle socio-culturel idéal, l'ébauche de la réalisation factuelle d'une utopie latente depuis toujours.
Ce qui différencie la manière fondamentale de la renaissance du Moyen-Âge est la création d'un homme concret responsable de ses actes et de ses pensées. Et de ses actes, un individu qui découvre une notion d'éthique individuelle, privilégiant la recherche des vérités à l'acquisition des certitudes. mu ne daal ñi nga xam ne ñooy nit ñu bees ñii am ci période des Lumières li leen wuutale ak nit ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci période médiévale ba ñee lépp loo xam ne dañuy jóg di ko def wala ñu koy wax day am leneen lu tax lu dul seen conscience su bopp mooy diine yi léegi nag nit ñi nga xam ne ñoo fas yéene am mooy ñi nga xam ne lépp lu ñuy def wala ñu koy wax ci kaw ak nite képp lañ koy teg waaye du ñu xalaat du ñu sóoraale du ñu bàyyi xel leneen lu dul seen jëmmi bopp képp waaw ñoom nag ñooñu dañuy wër dëgg joo xam ne jàppuñu ne am na dëgg ju wóor dañ jàpp ne dëgg day dox rek boo gisee politiciens yi ñenn ñi mën a fen lool dañuy jàpp ne fen garaawul lenn la ci wutug dëgg rek genn xeetu waxin la ci wut dëgg waaw nga xam ni ñoom seen yoon nekku ci waaw waaye li ñuy wax l'acquisition des certitudes mooy les dogmes religieux loolu nag boo demee sax ci méthode Descartes dina ko gën a yaatal moo tax mu ne maïeutique et dialectique socratique concourent à une interrogation sur le savoir de l'homme, se pose des questions d'abord sur lui-même, puis se découvre et découvre les autres par la dialectique. yow daal au lieu nga xalaat sa borom déedéet da ngay xalaat jëme ko ci sa bopp mu wax la ne yow boo xamee sa bopp rek daal di xam ñi ci des soo xamee ñi ci des rek xam li la wër xam dëgg déedéet l'islam dafa ne yàlla dana ci alxuraan balaa nga maa jaamu nag ma xam waaye balaa nga maa xam sa bopp kon xam sa bopp la rek jëme ko sa digganteeg sa borom wala xam sa bopp jëme ko ci sa bopp joo xam ni boo noppee dootoo am borom moo tax falsafa lu dangereux la ngay xam ci sa bopp ba dootoo xam sa borom ba dootoo gëm ne am nga borom bokkul ak li lay xamal ne yow kat jaamub yàlla bu xeebu nga boo xam ni dalaa sàkk wutal la aw sas wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu may jaamu dox jëm ci loolu dox jëm ci xam-xamu maarifaak yu demee noonu déedéet fii lépp mi ngi tàmbalee ci sa bopp yem ci sa bopp ak ci say bokki nit ak ñi nga xam ne ñoom ngay nuróol su ko defee am na sax ku ñuy wax Erasme nga xam ne moom 1529 moom it wax na lu mel noonu une sorte de laïcisation culturelle maanaam laïcisation culturelle moom mooy da ngay daal di def fexe ba loolu it luy génne yàlla ci mbir yi la rek l'homme ne naît point homme il le devient grâce à son développement socio-culturel soo juddoo doo nit waaye balaa ngaa doon nit ñu natt kon yow sa développement socio-culturel fan la toll fan nga toll ci société bi ban daraja nga ci am ci wàllu wërsëg lay doon ndax ñoom jàpp nañu ne li jiitu ci màndargay doomu aadama mooy wërsëg bu bari wi waaw boo amee xaalis rek dara nga waaw su ko defee nag par rapport ak société bi ni nga koy occupé ak yu demee noonu ca la ñuy xamee fa nga toll ci wàllug nit waaw fa la ñuy xamee ci nga toll ci wàllug nit kon ñu yemale ko fi rek nit ñi xalaat ci maanaam mooy doomu aadama ñoom fi ñu tàmbalee di tabax ci moom xam-xam boo xam ne xam-xamu ak nite dong la nit kese boo xam ne yàlla bokkul ci mbiram
foofu buñ demee ba tabax ko ba mu sotti ñu door a jàll nag ci tabaxal ko barab boo xam ne dana fa jaamoo boppam. te ku jaamu sa bopp rek ndiir su gàtt da nga jaamu iblis ala kulli xaal. waaye dinañ ci gën a dikk gën ko yaatal gën ko leeral sunu kéem kàttan. amunu xam-xam bi waaye daal bëgg nañu nit ku ne xelam ubbiku ci lii. nit ku ne jàpp ne lii rek moo am solo, moom la nit ki di wër. yàlla na nu yàlla dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba yett yi ñu bañ ko ñàkk, mooy imaan ak islaam ak ixsaan. insha allahu rabbi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. jërëjëf. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.